Yow silma xayang ci bir ya jari yaram ci bari borom alali ci bir kari fen don deug bi nit ñi faan do fi ci bir deug bi waral xalaati xam docteur yi wara faja febar laati jëm fiñu jëm falla xol ye tilim fokk ñu raxas ko sol ci leeru yalla fokk ñu gindeeku buntu kiray ti jeeku ñu mëna xoos jëm ci mom fexé sakku ngeen bi kom alhamdullilah tiantu war nañu la ilaha illallah ñi dem anañu fiñu jëgé lañu delu benen yéré leen felu do fay wax wala nit samay tiax day nit sa xol lañu ko dé xam nga do ma dégg xol biñu de ko dé jam la moy ki yegg la vie a ses mystères lumière pouvoir clair la taxone chère fall di wër bamba newul ci kayit masale junjou nako junjat ko mom ci ay beuy yalla moñu mom xam ko moy gën di kom ci bopam lañu wo ñak muy di ñak jom innalahi illallah ayna mudulahi bo fa jotté wul matago abdullah yalla moñu mom xam ko moy gën di kom ci bopam lañu wo ñak muy di ñak jom innalahi illallah ayna mudulahi bo fa jotté wul matago abdullah yow bay max sama kuru fala yegge fala yegge fala yegge na jakali nebu ci bir li fen tege rira nga wessul teunk yalla fenn nan djegul fof ay fel ki nebu ci man mo ban ci yaw mu nek ci souf nek ci kaw bul di nga ton wi kenen di aw tari xey ay yol lañu waye dekk bañu jëm ben la mak yaw ay non lañ te pourtant liñu sakku len la dak len tour ye jëm yi xippi baye gëm yi te xelen fet ci ëmb yi islam du sharia cheikh mourab du serigne taria alif du gloria don te lepp mew la est ce que jant bi dew la lu waye du dund tay da fek mu bay ko demb aduna kumpane la ëmb fexel djegi fi beut yam di dem takku kura wadula yem kany yoni won dem mo di ka tay bul jawale ko ñeukentel fokk nga tay yaangi nelaw yewo go yalla moñu mom xam ko moy gën gi kom ci bopam lañu wo ñak muy di ñak jom innalahi illallah ayna mudulah bo fa jotté wul matago abdullah yalla moñu mom xam ko moy gën gi kom ci bopam lañu wo ñak muy di ñak jom innalahi illallah ayna mudulah bo fa jotté wul matago abdullah yow ñambe moñu yar jangal ñu dekku life gindiñu indiñu tawhid ton suñu life gën gi kom lañu jox ci suñu bop lañuy dox fexal jeex sa bop yaay aduna dara gennu la ki la wo ci xam yalla fexé ko wuy té xamné dil ji ila rabbika dabal delu biyo biñ la jox tabiko modi wax kilu wujilen ci wote ba té won ginaaw yi fo débat xam xam du ci xila xala lér la gu and ak yépp wérante ci bila bala ba ci bép dëkk ama yalla yalla touba ci man lay balla limay lak du kala yonu deug lay xala chéra fal moy touba ñambe moñu ubil buntu bi nandal ñu bourba fegal ñu ci xuntu bi ñu taxawal salatu tawassul mbal dakal gi raay dalay gëlemal jaamu yalla faradul ayni la du faradul kifay yalla moñu mom xam ko moy gën di kom ci bopam lañu wo ñak muy di ñak jom innalahi illallah ayna mudulahi bo fa jotté wul matago abdullah yalla moñu mom xam ko moy gën di kom ci bopam lañu wo ñak muy di ñak jom innalahi illallah ayna mudulahi bo fa jotté wul matago abdullah illallah la ilaha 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 Kiss digga digga yeah kick ben en dimension là il a fait yo pour soumission là je rends sa bop yalla bo beugé jall maslatul khuda tere jeuf sangu touré dembe borom daru leru leri yañu kindi yañu indi ñu dégg alcorane te firmu sax iji alhamdullilah sattu war nañu